asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. bokkum jullit juróom benn laayaa ngi nii ci alquraanul karim ma bëggoon maak yow nu bokk ko jàng ndax du ñàkk ñu mën ci jariñu insha allahu taala. bu fekkee yaa ngi yor téere alquraanul karim ubbil suratu Maryam diggante laaya juróom-ñeent fukk ba juróom-ñeent fukk ak juróom nu bokk jàng maak yow te bàyyi ko xel bu baax. bu fekkee nag yoroo téere wala boog xëy na jànguloo déglu ma bu baax ma jàng ko nga bàyyi ko xel insha allahu maak yow. laay sun borom tabaraka wa taala mi ngi cay wax mu ni takaadu samaawaatu yatafattarna minhu wa tanshaqu al ardu wa taxiru al jibaalu hadda an daaw lirrahmani walada wa ma yanbagi lirrahmani an yattaxida walada in kullu man fi samaawaati wal ardi illa aati rrahmani abda laqad axsaahum wa addahum adda wa kulluhum aatihi yowma alqiyamati farda. li mooy juróom benn laay mbokkum jullit. lan la sunu borom tabaraka wa taala wax foofu nee na asamaan xaw tuut mu xar ndax benn kàddu gu ñaaw. nee na it suuf xaw tuut mu mabbu ngir benn kàddu gu ñaaw. montagne adduna yëpp xaw tuut mu mokk rumbax def ab dóom ngir benn kàddu gu ñaaw. allahu akbar. asamaan xaw tuut mu xar suuf xaw tuut mu mabbu montagne adduna xaw tuut mu mokk ba def ab dóom ngir benn kàddu gu ñaaw. ñu ko suñu borom ban kàddu la kàddu gu ñaaw gi gën kàddu la xanaa kàddu gi rëy na de. yàlla mu ni an daaw lirrahmani walada am na ñoo xam ne day nee nañu man yàlla dama am doom. nee nañu man de am naa doom. kàddu googi ñaaw na ñaawaay boo xam ni xaw tuut asamaan si xar dem aw yoonam suuf si mabbu montagne yi def doom ndax kàddu gu ñaaw gii ñu may jiiñ. te kat man dey li ñu may jiiñ doonu ma ko de ndax wa maa yanbaghi lirrahmani an yattaxida walada du yella mukk ci man yàlla may am doom aw ma doom de yellul ci man jaaduwul ci man te aw ma ko. allahu akbar. malaaka yu bari yeeg jinne yeeg nit ñi kenn juróo ko ci yow yàlla mu ni in kullu man fi samawati wal ardi illa aati rrahmani abda. nee na mboolem ñi nekk ci kaw asamaan yépp di ay malaaka mboolem ñi nekk ci kaw suuf di ay jinne ak i doomu aadama ñoom ñëpp su yowmal qiyaama dana ñëw ci man doon ay jaam yu torox sukk ci sama kanam di raam nangu ni man may seen borom dama leen di bind ñuy samay jaam. loolu la wax foofu. jaam yu bari yooyu malaaka yeeg jinne ñin ñu bari ñëpp yàlla mu ne oxo kay ndax kat laqad axsaahum wa addahum adda. ñoom ñëpp xam naa nu ñu toll xam naa kenn ku ci nekk fa nga ne la ngay wax la ngay jëf ku ci nekk fa nga dugg xam naa ko. allahu akbar. xanaa su may dem ci yàlla rek ànd ak sama sëriñ bi ma yaakaar wala ma ànd ak sama baay ju baax ji wala sama yaay yàlla mu ñu déedéet. wa kulluhum aatihi yowma alqiyamati fardan. kenn ku ci nekk bu ñëw yowmal qiyaam di ñëw ci man ma di ko at moom dong ngay ànd. kenn du ànd ak ndey kenn du ànd ak baay kenn du ànd ak doom kenn du ànd ak sëriñ yow dong ak yàlla dong mu di la laaj ngay tontu. juróom benn laay alquran yii la mbokkum jullit. lan mooy jàngat bi mbokk mi jàngat bi mooy képp koo xam ne fas na ni yàlla dafa am doom képp ko gëm ni yàlla dafa am doom fas nga gëm nga loo xam ni asamaan mën na cee xar suuf mën na cee mabb montagne yi mën na cee mokk rumbox ba def dóom ndax la nga fas nim ñaawee. waaye nag ki ko fas ni yàlla dafa am doom ba tax mu di ko màggal bis bi doom ji juddoo nee na di ko feetal képp ku ca bëgg ànd ak moom ca feet ga yow ak moom yéen a nuroo benn atte ngeen am. benn atte ngeen am. da ngaa foog ne sama kàddu bopp laa lay wax li ma la wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko njëkk a wax. yonent bi nee na man tashabbaha bi qawmin fa huwa minhum. li mu wax sax moo gën a garaaw li ma wax daf ni képp koo xam ne aw nit gëm na dara di ko def di ca feetu nga ànd ca ak moom waxul ni yéen a nuroo de waaye def ni ca ñoom nga bokk. yow mi ànd ak kii feetu ni yàlla dafa am doom ba mu koy feetal nga ànd ak moom yow ak moom benn ngeen maanaam ci seen biir nga bokk yow.
donte da ngay ab jullit nga ànd ak sa mbokkum jullit ngeen di feetu ci bés boobo yonent bi nee na yow ci ñële nga bokk ñu gëm ni yàlla am na doom ba tax àdduna nar a tukki ci kàddu gu ñaaw googu. mu des lan nga gëm ni ñëpp dañuy ñëw yowmal qiyaam doon ay jaami yàlla mbokkum jullit yow ak man benn lanu ci yàlla ay jaam lan ci yàlla. jaam lu ko war mooy mu jaamu yàlla gëm yàlla waaye nag tënk ko ci tawxiid ci wéetal allahu subhanahu wa taala. doo gëm ni yàlla am na doom xam naa ni sax yow gëmoo ko waaye doo gëm ni ab sëriñ mën na laa dimbale ci kanamu yàlla yàlla ko wax waaye doo gëm ni sa baay lu mu baax mun laa dimbale ci kanamu yàlla. wa kulluhum aatihi yawma alqiyamati fardan gi moo koy wedd waaye nag in kullu man fi samawati wal ardi illa ata rahmani abdan moo koy wedd ñëpp dañuy ñëw sukk ci kanamu yàlla diraam doon ay jaam yu torox ci kanamu allah subhanahu wa taala ndax yàlla amul doom amul ndend amul soxna kooku suñ borom tabaraka wa taala moo ko wax. beneen ba ca des bokkum jullit lu mat a tiitlu lool mooy fu waay dugg ak lu waay def ak lu waay xalaat yàlla xam na ko te yàlla xam na mbindeef yëpp kenn ku ci nekk foo nekk lu jar a tiit mbokkum jullit lu jar a tiit yàlla mu ni wa yaalamu ma fi lbarri walbahri wa ma tasqutu min waraqatin illa yaalamuha wala habatin fi dulumaati al ardi wala ratbin wala yaabisin illa fi kitaabin mubin. yàlla mu ni xam na li ci jéeri ji ak li ci géej gi lépp xam na ko nee na wenn xob wu waddee ci garab daanu ci suuf xam na fa mu waddee ak fa mu wadd ci àdduna ak na mu tolloo yàlla xam na ko. kon bokkum jullit foo mën a dugg loo mën a wax loo mën a def loo mën a xalaat allahu mi ngi koy xam bàyyi ko xel maakee noo ci bokk yam. bu dee dañoo nekk ci mbooloo mi di jëf-jëf ju baax di làqu ci di def lu bon allahu xam na ko bàyyi ko xel. xam gi mu ko xam nag moo tax bu ëllëgee da ngay ñëw ci kanamu yàlla yow dong doo ànd ak ndey doo ànd ak baay doo ànd ak doom bàyyi ko xel maak yow ñëpp ñoo ci bokk yam. kon dañuy rafetal suñuy jëf bokki jullit te gëm ni yàlla ku wéet la te gëm ni ñun sunu wareef mooy jaamu yàlla tënk ko ci tawxiid nangul yàlla déggal ko di ko jaamu ca namuñu ko santee te lépp loo xam ni wattandiku loo nañu ko wattandiku mbokkum jullit. képp kuy feetu ni yàlla dafa am doom ba tax ma di ko màggal nga ànd caak moom yow ak ñoom yéen a bokk yam atte benn atte ngeen am ci kanamu yàlla. loolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ko wax. kon mbokk mi li mooy juróom benn laay yi ma bëggoon maak yow nu bokk ko càmbar nu bokk ko jàng ci suratu Maryam la nekk laaya juróom ñeent fukk ba juróom ñeent fukk ak juróom. yàlla na nu yàlla boole subhanahu wa taala defal jàmm ak tawfiq yàlla na nu yàlla saxal ci tawxiid te musal ñu ci bokkaale ak yàlla yàlla na nu yàlla defal jàmmi adduna ak yawmal qiyaam defal ko mboolem jullit wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa